Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ala kulli xaal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen dokkee di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala mu boole defal ñu yiwu àdduna ak waaw alaxira ala kulli xaalin. Seen jataayu Asrar ci leen ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asrar. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne dañ leen a fas yéene laay biire soro bu am solo bu gaaw ci faj aajo ko xam ne am nga aajo te bëgg yàlla fajal la ko ci diiru ñetti fan wala juróom-ñeenti fan incha allahu taala. bu neexee yàlla boo jëfandikoo xawaatim musallas bi incha allahu rabbi yàlla mën na la cee defal tawfeex defal la sa aajo jooju. xawaatim bi nag allahu sariu mujibu googu ko wër ngeen seen ñu warale ko moom lañ ko tëggee allahu sariu mujibu adadu nafsihi bi 701 la kon na nga bind xawaatim bi nii ba pare nga warale ko allahu sariu mujibu aajo yi nga xam ni moom nga am nga dal di koy adat dugal ko ci baytu xaal bi maanaam ci place bu vide bi nga xam dara nekk ci digg bi noonu nga dugal ci xawaatim bi incha allahu taala. xawaatim bi nag dañ koy bind ñaar, benn bi mën nga koo suul foo xam ne day tooy, beneen bi itam nga takk ko wala nga def ko saafara di ko sangoo xala ku laal boo ci def baax na. boo paree nag nga dal di jël werdu wi nga xam ne niñ koy werdoo ak aay bi nga xam ne moom lay àndal werdu wi nga di ko werdu incha allah taala ñu indil leen ko ngeen xàmmee ko. da ngay werdu mooy astaghfirullah salaatu ala nabii 100 marra summa al aaya wa man nasru ila min indillah foofu nga yem wa man nasru ila min indillah wa man nasru ila min indillah 77 adadu kanz summa allahu sariu mujibu 701 mooy adadu nafsihim allahu sariu mujibu 701 salaatu ala nabii 132 boo koy def ni di ko def boo koy liggéey 701 bi bëriwut te mooy gën a gaaw boobu mën ko def ci diirum ñetti fan rek mboolem aajo joo xam ne am nga ko dégg nga ko ci suñ borom mën na la ko fajal ci lu gaaw a gaaw. waaye nag nga fàttali ko ni salaatu ala nabi bi ñu koy tëjee adat bi 132 lay doon ñuy bañ itam adat yi di ëpp wala muy manqué ndax sirru moom da nekk ci adat ndax sirru fil adat la fil asma loolu la waroon xam-xam asaar yi wax secret mi ngi ci adat waaye nekkul ci turi kase donte sax génnul ci turi ndax turi yàlla yi moom dafa am ay sirru yu ne ci biir waaye liñ jël mooy adat yi bañ a ëpp wala mu bañ a manqué ndax ci misaal rek caabi bu ëppee du ubbi waaye bu yéesee itam du ubbi kon caabi moom na nekk caabi rek ala kulli haal kon adat yi danga koy jàppe muy miftaax muy caabi ci ubbi aajo ji nga yittewoo kon fexeel mu bañ a ëpp waaye fexeel itam mu bañ a manqué ala kulli haal lii lañu indil tey di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen yaa ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala.